ngokno sila sunda khoywa jarga kanda moron gaina gwende tachawe. Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko, Diène Kaïré war a jàmmarloo ak Fils de Balla, Pokola Baldé di ci daje ak Talfa, Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur, Ibou Afia moo ci daje ak Armé, Mathieu Brera war ci bëre ak Joker, Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal, Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2. Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy yi. Akaja njomna to fagere babu sar mafatan o wangne robantele. Akaja njomna to fagere babu sar mafatan o wangne robantele. Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonsoir à toutes et à tous. Le plaisir de vous retrouver sur Albourakh TV et Dakar Live TV. Messieurs, dames, comme vous le savez, à l'accoutumée, toutes les actualités qui se passent actuellement ci réseaux sociaux yi ak la presse, c'est le fameux combat Modou Lo ak Siteu. Mais aussi ku ne gis na ci réseaux sociaux yi ñu amee benn nit koo xam ne franchement mi ngi génn di wax ci Wally Ballago Seck que ni nañu boycotté le 7 décembre dak fële ci Adidas Arena. Donc loolu tax tey ñu seet ci ministre de la jeunesse bu gouvernement bu Wally Ballago Seck, son nom c'est Met Shop, ngir seq ak moom waxtaan ci différentes actualités yi am ci réew mi. Énuméré na la ko tout à l'heure ci sommaire bi moom mooy lamb Modou Lo Siteu ak kooku nga xam ne ñu ngi koy tuddee influenceur di Yella Off. Kaddu yu mu yëkkati daal di wax sénégalais yi ak patriotes yi nañu boycotté le 7 décembre fële ci Adidas Arena ak Wally Ballago Seck. Loolu moo waral tey ñu déplacé wu Dakar Live Albourakh TV seet si Met Shop, mon ami mon frère Met, maa ngi lay nuyu gërëm la bu baax ni nga ñu recevoir tey ca biir Makaan pour ñu mën a séq waxtaan man ak yow di la bàyyi nga nuyu internetu Dakar Live ak Albourakh TV Met. waaw wasaab Diagne ñu ngi siyaar di kontaan sa jëmm di siyaar yëpp di siyaar xam nga monde entier di siyaar waa Sénégal surtout waa Afrique ah waa Asie bàyyi ñu fenn ñu nekk planète Mars Pacifique ak fu mën a doon ci àddina ñu ngi siyaar ñëpp di kontaan ci teew bi di gërëm Albourakh TV mënul ñàkk maa ngi siyaar xam nga waa Dakar Live tamit xam nga di siyaar suma ndey di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal suma baay yàlla xare ko àjjana ci barki alxuraan xam nga la des daal ma nga noonu waaw kontaan ci jëmm ku yàlla bind daal waaw jërëjëfati. Alors énuméré na ko ci sommaire bi li gën a alimenté réseaux sociaux yi ak la presse moom mooy combat wu Modou Lo Siteu. Démb yaa nga woon stade analyse yi ngay gis yenn chroniqueur lamb yi di ko def wala yenn animateur lamb yi di ko def moom mooy démb Siteu indi woon na ndam ci kii di Modou Lo mais li tax Modou Lo foqati ndam boobu ci Siteu moom mooy Modou Lo dafa am ñaan. Siteu nag indi na gàllaaj mais Modou Lo ñaan moom moo ko tax mu maintenir li nga xam ne moom moo di couronne roi des arènes. Lecture boobu nga am wala gisoo lecture boobu. non man li ma gis mooy xam nga li ma seetaan démb fekkee ko ci stade bi kenn nettaliwu ma mooy làmbantu la ki la dàq làmb nag ak ki la ëpp expérience ci làmbantu kooku lay gën a daj ndax Modou ndaanaanu kullu fadli na ku ma respecté la. ndax man yàgg naa ak làmb man ak làmb du tey démb la man bi may dem ci làmb yi wax dëgg neex yàlla mbapatu booy bambara ñun ñu dëkk diggante bopp ak ñaari tali xam nga loolu yàgg na histoire dina ko bind du dëgg. Siteu indi na làmb démb waaye làmb concert la indi waaw maanaam dafa bu yemoon bu indi woon làmb kese toog ci farankulaay ci làmbam barki Cheikh Massamba day yóbbaale couronne bi waaye dafa indi làmb plus te Modou boo ko bëggee daan da nga indi làmb kese bu saf sap bu wow kong ni ci déj toog concentré wu nag bu picc rombee sax nga ne lu tax picc bi romb bu ma jaaññaar rombee nuyu ma mu ne lu tax jaaññaar romb di ma nuyu laaj sama waa cumbukaay lu tax jaaññaar nuyu ma nga fragile nekk ceddo ni tekk tekkaaral
bañ a animé bañ a lëmbal bañ a fecc bañ a daw dugg gauche droite gisoo Balla combat bu intéressant gisoo Gris Bordeaux combat bu intéressant gisoo Yaxya Diop Yékini combat bu intéressant da ngay gis mu ne déjju toog jàkkaarloog asamaan si jublu penku ñu naan sa waay tey dafa nangam stratégie déedéet am na fu combat di toll roi des arènes du ay caaxaan li dal sunu xarit Ama Baldé mu sacrifier boppam sacrifier roi des arènes am ngir lan ànd ak Ousmane Sonko ngir lan ànd ak Pastef mu jaral ko lu ne affaire bëri coow ñu xeex ko coow li bëri gauche droite ba mu perte ko loolu yëpp lamb plus la lamb kese mooy may mbër lu mu bëgg am ci kaw suuf ci lamb Siteu yaram bi yëpp lamb la fitu lamb la yor xam-xamu lamb la yor waaye ba muy ñëw ci stade bi dafa indaale lamb plus mooy lamb plus supporters yi lamb plus ambiance lamb plus fecc lamb plus création ay affaire karang-karang bàyyiwul xel RBC Modou Lo Siteu dafa ñëw ba ci stade bi fàtte kuy Modou Lo waaw xam nga supporters yi dañ lay yokk bandi dañ lay yokk fit boo gisee bu dara amee stade ñu ne il faut supporters yi dem 12e gaynde waaw dañuy yokk cere dolli ñeex léegi nag ñooñu da nga leen di multiplier par 0 ba génn foofu ci stade bi. donc gis nañ ko ci biir làmb ji moom Siteu mu mbëkk koo xam ne Modou Lo moo ko jox butéel ne ko wëralal ma li nga xam ne moom moo di couronne enceinte bi nga sottil ma ko ndox loolu sax vidéo bu viral la ci réseaux sociaux yi ñu gis Siteu daw ba ci kooku mbëkk ko tell ba kooku daanu ñu bëri ci waa làmb ñu koy ñaawlu geste boobu Siteu def loolu aussi ci manque de concentration yi la bokk. non mais loolu yëpp boo xoolee Siteu mën na ko bañ a tey. non mais moo intention bu ñu tay la de. non maanaam di nga def dara nga def geste bi jël intention def ko ñu paree wan la ko nga ne lii kañ laa ko def wala lii tayuma ko am naa lu ma metti day am surtout mbër jàppante la jekkonte excité Siteu li mu def noonu damay jàpp ni dafa excité waaye du bonam du soxor faraluma Siteu man Ama Baldé mooy suma mbër ak Balla Gaye 2 ama suma xarit la Balla mooy suma mbër wax naa ko 400 milliards de fois Ama Baldé nangul na ma lool te ñooy ànd lamb ba muy gone ba ni mu toll nii ba buy dem di bëreeg Fara maa ko yóbbu ndax ñoo ko daan yóbbu te daraam du changé waaye dama lay wax ni la Siteu am na lamb ci yaramam du ngaaka li mu def mën na ko bañ a tey ndax xolam rafet na waaye bu concentré woon indi lamb kese 100% lamb mu wow kongu barki Cheikh Massamba day yóbbaale couronne bi. mais arrière yi mu doon def ñu bëri na leen da doon daw la wala stratégie la. waaw non man loolu stratégie laa koy jiiñ. est-ce que engagé woon daw. ankay waaye xam nga parfois nga daw ba pare fàtte lire programme waaw Modou am na fu Siteu di dawee Modou mënoon na coppati tànkam dëbb ko naax maamu plaqué ko wala mu tegal ko chaise Siteu am na fu mu dóoree ko Modou ba Modou yóbbu genwàllu yaram bi li daloon Ama Baldé geste boobu am na fa waaye boobu Siteu liirul mooy tax ma naan mën a waaxu xam fa nga jëm ko gën booy tegee stratégie ba pare da nga koy gunge waaw stratégie kenn du ko teg kese bàyyi ko noonu muy falax-falaxi su boobaa day génn mu gaan day dégaame waaw loolu daal laa ci seetlu. d'accord am na ñuy wax naan Modou Lo bi ñu gis démb du Modou Lo bi ñu xam mystiquement dañu ko atteindre moom Modou Lo yenn gestes yi yan daan def gisuñ mu def ko yenn attaques yam daan def gisuñ Modou Lo def ko ñenn ñi yëngatu ci làmb bi nee nañ démb Modou Lo dañu ko jàpp mystiquement mais ñaan moo ko téye ba joxewul couronne bi kii di Siteu démb Modou Lo bi nga gis yow jëxërën ci làmb ja Modou Lo ba nga daan faral di gis la wala. waaw maa ngi gërëm Fall Arxuraan ñu koy wax Cheikh Fall Arxuraan sonn na trop ci combat Modou Lo bi waaye bu weesoo loolu. waaw di gërëm sëñ Modou Baram Kéemaan waaye bu weesoo loolu dama lay wax benn mbir nga bàyyi ci xel Modou Lo da ngeen bëggoon mu naaw wala da ngeen bëggoon muy përee kanam ak përee ginnaaw. ni mu bëree woon contre Ama ak Boy Niang lu tax bëree wu ko Siteu. mais Modou Lo li mu bëree nii man pour man moo gën a xumb gën a metti de daw j'attaque je cogne et je gagne attaqué nit ki daw xeex ak moom dóor ko tak yaa ngi dégg xatar bi mu bañ nga daw ànd ak moom ba mu génn saaku yi ngeen xeex ci ginnaaw saaku yi ñëwaat. mais forcé fa mboot bu baaxut bu ñorut loolu nee nañ erreur la. waaw non loolu erreur doon tenté noonu ci koo xam ne moo la sut ëpp la rallonge loolu ñu bëri nee nañ erreur la. erreur boo ko deful munoo daanu erreur ki ngay bëreel bu ko deful munoo ko daan il faut erreur am pour jël mën a am dégg nga wax ji bu erreur amul jël mënul am yow miy bëree yow man Modou Lo su ma deful erreur Siteu du ma daan su Siteu deful erreur du ma ko daan il faut kenn si ñoom def erreur ngir mën a daanu lépp mënul complet waaye li ma gis man démb dimanche stade barki Cheikh Massamba Modou bare na li mu mën a bëre yëpp ci àddina te mu bëre sax moo gën a xumb la ma daan bëre
ndax bu njëkk bëriwul woon da daan def fête de corps jonkoon def ay affaire karang-karang kurti waaye tey gis nañ ko mu raak dóorante ay coup daw attaqué def ay affaire bëri nañ de. d'accord Siteu mi ngi laajte couronne am nee na Modou Lo def fair play comme ni ko Ama Baldé ak Boy Niang defee woon takkal ko couronne bi Modou Lo na ko indil couronne bi jàmm gën takkal ko parce que moom Siteu jàpp na ni daan na kii di Modou Lo. waaw xam nga man moom wax dëgg am na lu ñuy wax article 749 dama koy faral di wax kooku dama koy bàyyi waa axlu lamb. yow gisoo ni daan na comme yaa ngi woon ci stade bi 4 appuis am na wala amul. non man 4 appuis dégg naa amul ñi demoon VAR te ñu bàyyi leen ak lamb ñu ñuy xoolal bañ ñëwee xool yi ba ñëw ñooñu wax ñu ne ni 4 appuis amul te mënoon nekk ci zone xaw ma zone perdue bi xaw ma lañ koy wax noonu bëgg a daan Safa Gueye loolu la wax nee na fi Siteu nekkoon mënu faa daan Modou Lo fi Modou Lo nekk foofu moo mën a daan Siteu te Siteu mooy réclamé ni Modou daanu na waaw kan léegi bañ waxee loolu ma jël bi mu wax jël bu Max Mbargane ñaar yëpp dama leen déglu rek waaye ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu làmb ñoom laa jox sama dernier mot. ci ay kàddoom aussi moom Siteu ci plateau bi nee na pare na pour jël ñi mu bàyyi woon arrêt jaal mbaay te loolu bu ñu ko waxee Baye Ndiaye Aziz Ndiaye ak Balla Gaye peut-être sax Baye bokku ci mais gis nañ sax ci plateau bi ñu wax que ni Aziz woote na ba ne ko ñëwal reer si jalaale sa avance donc Siteu Balla Gaye combat boobu bu taxawee empereur la ñuy njëkkante am na nu muy demee bu CNG joxee Siteu roi des arènes bi kon roi des arènes contre empereur lay doon noo jàngatee loolu. waaw non mais loolu combat la waaye tundóori mati fure loolu médecin coow day jub bala barki rasulillahi combat du këpp coow. dama leen wax dafaru coow xam nga combat coow mënul weesu Ama Baldé coow lamb ci moom la fekk baax dama lay wax lu leer nga bàyyi ci xel mooy mbër moo xam ne doo leen daje mooy mbër moo xam ne doo ko fekk ngénte mooy mbër moo xam ne doo ko gis mariage mooy mbër moo xam ne doo ko gis meeting mooy mbër moo xam ne doo ko romb ci bopp koñ muy mbër moo xam ne te yow leer na la leeru yàlla Ama Baldé mooy mbër moo xam ne barki Seex ma sàmba doo ko teg bët bu lamb jotee rek def weer si nga ko gis mu génn commencé dajale ndakaaru coow lu ne kur lébu yu jug to ay caaxaan de. mais ñi wax naan combat Siteu Balla Gaye Aziz am na lu mu ci bëgg yow mi yàgg ci làmb lan nga njorti ni Aziz da ko ci bëgg. non Aziz li mu bëgg mooy amateur yi am làmb bu neex lu weesu loolu Aziz bés mënu ko dépassé dama lay wax lu leer nga bàyyi ci xel Siteu moo bëgg am dara na ñëw fexe nu mu amee dara ci Balla Gaye ndax Balla am na lépp ba pare lu leer laa lay wax ba pare Balla Gaye 2 bi ma xam man ku reerandowul ak moom wala nga sëkk ak moom jàppante maa nuyonte wala saafonte munoo xam ban xeetu mbind la ko yàlla mbind. Balla yaramam am na attaque am na koñe am na gañe am na doole am na yax fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina mbër la boo xam ne boo naan complément d'objet indirect ak direct ci Balla Gaye la fekk baax dama lay wax benn mbir nga bàyyi ci xel billahi am na doole torop macha allah bu la jàppee par force di nga bëre maamu bëre te bu la jàppee du la bàyyi tànk daanu woo maamu daanu kooku neexul bëreel ceddo la dama la wax du caaxaan de. mais Siteu tamit li mu wane ci diggante ma Modou Lo moog Balla war na mën a neex. dama ne moog Balla histoire dina ko bind ci Siteu day am dara Siteu dina noos dina def forum bu coow li bari dina yëngal ndakaaru xam nga ak Balla dafa am coow waaye dama lay xamal benn mbir su ma amoon milliard arbitre ne balaa arbitre naan mbar ma koy teg ci Balla Gaye waaw non parce que dama xam Balla torop xam ni mu nekkee ñetti nit benn nit bu nekk ñetti nit. déggoo Maxime Bergan li mu wax démb xanaa nee na Siteu làmb ji kenn mënu ko cee daan kenn mënu ko ci. kooku mbër la nag kooku su waxee loolu am na fu mu ko teg. am na lu alxuraan wax. xulul xaq wala kaana muran waxal dëgg jaañ naar donte dañuy teg paaka sa baat di ko kutt dégg nga alkalaamu kasiran man bëgguma ko booy wax da ngay wax yu am njëriñ wax yoo xam ne tusi la buñ daamina defal ko ay fil bouton xaañaat nga sol ko mu jàpp sa jëmm man yooyu mu mën a yëngal. loolu mu wax kooku di làmbaloog. waa xaaral ma wax la waa xaaral ma wax. Siteu ba muy ndaw ba muy peser lu mel ni 60 kilos la ko téye tey jii dem mu taxaw ni Siteu kenn mënu ko ci làmb ji am na fu mu ko teg. waa xaaral ma wax la xamul tax mu wax loolu moom Max xam na ne Siteu ko dàq bëri milliards de fois moom foofu lay tontoo mën bëri Siteu moo ko dépassé dëgg la moom Max Mbargane Siteu jinne la ci Max Mbargane parce que wax dëgg neex yàlla jinne la nag waaye dama wax benn affaire dafa am jinne am rawxaan am nooxóor
am ceddo yaa ngi dégg Balla Gaye 2 fi mu doon waxee xulul xaq wala kaana mu doon laay indiwaat mooy tey Balla bu ne coppet Sa Thiès daw fàqat ko xatar bi ko Sa Thiès day ñëw fi ko Balla woo bu ko dëbbee naax day ñëw fi ko Balla woo bu ko matum njol dina def 30 minutes ci kaw air bi du wàcc mennum Sa Thiès la fi Balla di jàpp di ko ventilo daw attaque ko ventilo ko nga naan tey lay dee mu topp action ba keroog Sa Thiès di jaaxaan Sa Thiès ba mu jàppee Siteu daf ko xaañaat ko explosé ko daw topp ko. mais du Siteu bii nii de. waaw xaaral Siteu waaw non dafal nànk xam nga kan du Balla Gaye bii nga bëgg a jox Siteu kan ndax ku jàpp Tapha Tine mu def 2 m 49 de longueur def 695 kilos. mu ni am xam-xam am doole mën a bëre Bawol nekk ci ginnaawam man mii waa Bawol ñun ñëpp nekk ci ginnaawam Balla ni ko coppet xeex ak moom nga xam ne moo sut Siteu ñaari yoon gën ko large nga xam ne buy dox di ñëw da ngay pousse mu jàll Balla jël ko attaqué xaañaat duma ko daan ko bëgg maa wax dara ci Modou Lo ndax suma xarit Ousmane Sy waaye dama lay wax de nañ moytu Balla Gaye 2 du ay caxaan. combat bu neex la daal ñu ngi xaar Aziz ak Baye Ndiaye ñu tëgg ko Siteu ak ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2. on va parler de l'actualité de Wally Ballago Seck le 7 décembre incha allah lay dem Adidas Arena gis nañ une partie de son équipe sax dem nañ fële nga xam ne moom moo di Bercy fële nga xam ne moom moo di Paris di ko fa xaar donc lu tax demagoo dinañ ci waxtaan mais aussi naka nga gisee ci réseaux sociaux yi benn influenceur bu viral xew lool ñu tuddee ko Yella Off wax ci Wally Seck ni day promouvoir li nga xam ne moom moo di carte xaalis te woote na ñëpp boycotté le 7 boobu noonu appel boobu mu def jàppoon ni mën na am lu mu yàq ci événement boobu wala. Jaaj Naar dama ne woon du ma ci wax ndax boo nee Yella Off pour man lépp off na man lu on ci lay débat lu off du ma ci wax waaye dama lay wax benn mbir mooy Yella Off faramaare ni topp nañ ko ba on ko waaw xam nga off ak on man band naa xeetu bandi boo xam ne nii si waaji laa téléchargé sama jëmm Yella Off xamuluma ko pain au lait xamuluma ko beurre xamuluma ko lu baax xamuluma ko lu bon du ma ko wax lu bon du ma ko wax lu baax dama koy xool nii tak après sar sarale